xaw ko rey fayil naa ko nañu ñu bëre. bilaay singli rek topp. non non dafay des ma des fi Anaconda des fi duñ ñoo ñu bëre ñoom ñaar ñoon ku fi am baax na samay morom nangu nu maa jël grand frère koo jox mu ne boobu daa forox ndax lan kon du may bàyyi bëre rek. mais forox bi est-ce que mënoo ko wàññi. non man foroxuma de man noonu laay bëree man moom xawma ay yàggal foofu quoi man naa ñëw def li may def pares. waaw faylu bi ngay wax ci diggante ak Talfa faylu bi lu ko waral. Talfa dañoo dem ba tàyyi nit daan ko mu ñëw daan ko daan xam nga loolu bu doon lamb bu doon arène lamb boole nañu voilà li may lamb waxul dëgg rek maa ko bi combat fuuf waaw xëy na daa bëri grand combat te bëri ma grand combat man ñi ma jox grand combat ñoo ma nangul jël moo tax may def ay spécial rek damaa sonn ci spécial yi. lamb ji tey. waaw neex na wala neexul. neex na trop lii mooy lamb quoi lamb dafa war a yëngu nice lamb boobu looy séeréel du lamb. kankang wàcc fii yëngatu. waaw dafa leer. nga xamante ne mooy Tony Junior fekk si ko. waaw bu dee lamb la boobul bi xam na ne lamb la bu dul lamb boobul bi xam na ne du lamb waaw loolu rek la quoi. lu boobul sax rek mooy la. non man li ma gis instant du lamb gun quoi du lamb gun léegi moo rek Tony du combat bu ñor voilà Tony na dem ba na dox ba si kanam rek waaw moo gën quoi. acca waaw na xool ñeneen. ñagas bi.